Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar lundi 11 mars 2024 mu mel ne Cheikh Bara Ndiaye daal dinay annoncé libération ki nga xamante ne rek moom mooy président Ousmane Sonko ni ki tey ji ci caravane bi nga xamante ne Cheikh Bara Ndiaye doon na ci wax ma ngay xamle ne rek suba ak jàmm Ousmane Sonko dina rejoindre li nga xamante ne rek moom mooy caravane bi dinañu ko libéré moom mi di Cheikh Bara Ndiaye moom moo xamle yile kàddu di xamle ne rek patriote yi maa ngi leen di informer ne suba ak jàmm ci mardi bi Ousmane Sonko dina bokk ci caravane bi nga xamante ne jamono bii coalition Diomaye mu ngi koy def moom mi di Cheikh Bara Ndiaye moom mooy yëkkati rek boobeele information mu mel ne jamono yi ñu bari rek ña nga kontaan di xaar rek libération Ousmane Sonko ni ki suba ci mardi bi kon mu mel ne daal Cheikh Bara Ndiaye kon caravane bi nga xam ne doon na ko def fële ci Colobane moom moo xam le yooyu xibaar di xam le ne kii di président Ousmane Sonko suba dina rejoindre li nga xamante ne rek moom mooy caravane bi nga xamante ne jamono yi coalition Diomaye mu ngi koy amal ci Sénégal fépp